si right léppay dégg waaye fu ma jaar métti na gudd na loolu umpu leen samay seede ngi nii ci gox gi su ma sañoon dara du fi sedd dara ba dara booloo jeex gënu ma naan dara si ñàkk na sama bi ñàkk na te ñàkkuma dara si ñàkk na sama bi ñàkk na ñàkkuloo dara si ñàkk na sama bi ñàkk na ñàkkuloo dara si ñàkk na sama bi ñàkk na ñàkkuloo dara si ñàkk na sama bi ñàkk na ñàkkuloo jàng naa ma dara basi mi mara alif lam lam xam naa ko mën naa ko wax ma dëgg ji dégg naa suma juróom ñaari ma lu ma ci dëggal moo di xool ba fees ni jàng naa benn at suma liggéey saa ngi tegee bunta bu dul buntu jinne foog naa ko maa ngi taxaw boo waxee ñu naan la bos na recevoir si rendez-vous di la tuy seen tool naan la tey ëllëg fàttali ba su yàlla yi mënuñu leen a jeexal tere du ma tax a taasu te taasu du ma tax a taay yi We are sick and tired of the twists and turn games, promises that have never been fulfilled. We know and we believe that Almighty Allah is the creator of the universe. You can fool the people sometimes, but you cannot fool them all the time. Don't time is the best, who you bless, no one comes. Now we see the light, so we gonna stand up for our right. Bay janool lan lañu xat si baat bi naan day tubaabe foo di benn participant la di wax wax yu ñàkk fayda bëgg maa ñàkkaloo fayda lan ngay loo si may mbir ndax du ma soldat dina nit war a dundee beneen nit jëfee ko alali réew mi di kasaara si ngelaw maa ngi fàttaliku jamono bu ñuy gune lu fi daan jël dërëm tey jii boo koy waxaale ñu ne la juróom benn dërëm jëm kaw mbir mi lépp ba njàng booy ni paka ñaari boori den fi bari foo jublu ñu ne la boppa sa boppa dirata di jëmal seen kanam gune tey dañu mer ni booba mbégte den ko amatul balaa maa tey ñu wéy kaddu olof njaay naan nguur lekkal naanal faleku day bette ku sa faleku bette boobu sa nguur danga deful tus nit ku ñuul dafa bëgg a